des fois yenn patriotes yi doo leen comprendre quoi da nga leen di sax mere ndax doo xam seen position lan la fan yi maa ngi gis ñenn ci patriotes yi di wax ci xale bu jigéen boobu génn di wax ci yaayam ba am na sax ñoo xam ne dañuy défendre yaayam nee nañ naan ay yaay du moroom ak yaay du moroom non sa waay delloo si leen ginnaaw delluwaat leen ginnaaw yow kooku ngeen di défendre naan ay yaay du moroom ak yaay du lii mais fii la taxaw di saaga yaayu Ousmane Sonko publiquement ngeen koy gis di ko dégg est-ce que xamu na ni yaayu Ousmane Sonko du moroom yaayu Ousmane Sonko bi nga xamante ni demul dëkkul yoonam nekku si mu taxaw di ko saaga publiquement ñëpp di ko dégg ñu teg si muy saaga di tuumaal Ousmane Sonko bi nga xamante ni bàyyi jàmbur la est-ce que xamu na ni moom bàyyi jàmbur du moroom wala bàyyi du moroom mu taxaw di ko saaga di ko tuumaal te ñun dafa am lu ñu toppee Ousmane Sonko muy ëllëgu Sénégal dafa am lu ñu toppee Ousmane Sonko muy ëllëgu Sénégal te Ousmane Sonko dafa taxaw sax ne focus 2024 kon yenn yi nii warul sax nekk suñu yitte man yéen a tax may def sama vidéo bii yéen a tax may def sama vidéo parce que yéen laa gis seen yenn vidéo yi di jàll ngeen ciy wax di ci défendre rek yooyu noonu wala di ci commentaire saa yi xoolal sa noon la te mënoo ji kaani ba pare bëgg a am lem mënul nekk yaay du moroom yéen a ngi wax yaay du moroom ci yaay ji ko jar ci yaay ji la taxaw ci yaay ji yar doomam ci yaay joo xamante ni taxawul ci télé yi wala ci internet bi di saaga doomu jàmbur yi di tuumaal doomu jàmbur yi di saaga doomu gor yi di xas doomu gor yi di def lu nekk chaque jour ngeen gis ñoo xamante ni bokku leen jëmukaay mais yéen di ngeen ànd di ngeen demalante di ngeen diggalante parce que waxu leen wax ju ñaaw saagantewu leen xastantewu leen te ñii duñu ay nawle wax naa leen ko dama leen koy waxaat Ousmane Sonko dafa ne focus 2024 ñii duñu ay nawle lu tax ñuy attardé wu ci ñii ñoo xamante ni saaga nañu xas nañu te ñoom bu seen pexe jiboon du ñu yegg si fii Ousmane Sonko du yegg si fii chaque jour ngeen dégg ay wax yu ñaaw yu jóge ci dem ci moom ah mais yaay du moroom yaay du ko jar encore une fois te dañuy focus encore ci 2024 loolu mooy mbir mi mais am na foo xamante ni gatsa daf ciy baax ñii bu leen yat bi dalee ñoom ñoo xam ay doomam moo jug wax ko lii wak doomam mooy def lii ay bu leen def nii wak ay yaay du moroom suñu yoon nekku si ñoom la rek bu yaroon doomam amaana du yegg si fii lijjantiwuñu leen bu ñu leen def xolal non mais des fois da ngay mer quoi wallahi azim yenn patriotes yi pour lan ñii dañoo jar duñu ay nawle duñu ay référence ba ñuy taxaw naan dañuy wax ci ñoom wala dañ leen di jëlal défense wala dañ leen di jëlal lii lu ko doomam def moo xam bi muy saaga ay yaayu jàmbur di xas ay doomu góor di xas nit ñi lijjantiwul kenn waroon na xam ni yaayu Ousmane Sonko yaayu jàmbur la waroon na xam ni Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la te dafa am ñu mu fi non saa yi focus leen 2024 te wax gars yi ñu jëli carte yi incha allah loolu mooy mbir mi loolooy wax bi looloo ëpp solo wallahi